هنيئا لإبراهيم لاح هلاله هلال بدا للناظرين جماله. asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbooloo mi nuyu na ñëpp. seen mbokk la professeur Abbas. maa ngi ziar ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm, di ko ñaanal suñ bopp. am na mbokk mu doon laaj ci lu aju ci ñax mi ñuy tuddee thym, yan mooy ay njëriñam wala bokk yenn ci ay njëriñam. ndax gàncax gi na wax seen njëriñ ba jeexal ko yombul, danga ci wax yang ca xam rek ak fa nga ca mën a yem. ndax bu ëllëgee nit dina ci wax loo ci mësul wax wala loo ci xamul woon. kon boog dañuy wax rek yenn ci ay njëriñam. thym am ñax la mu mën a tóortóor, day tóortóor nag lu bari, mën a sëq tamit boole ci, day sëq soo demee fa muy sax wala fañ koy bayee. ndax dafa daan sax ci àll, léegi dañ koy bay, waaw. moo tax bay biñ koy bay, moo tax xamtukat yi ci wàllu mbiru gàncax mooy botaniste yi yaakaar ne thym mi ngi cosaanoo fi ñuy tuddee bassin méditerranée rek diiwaan la bi nga xam ne fi ñuy tuddee Europe da ci am wàll, Afrique am ci wàll. bu dee Afrique mooy Afrique du Nord, lu faree bët gànnaar. bu dee Europe mooy Europe du Sud, lu faree bët Saalum. botaniste dañoo yaakaar ne thym daal foofu la fekk baax, ndax xëy na ñoom fa lañ jàpp ne la ko nit ñi njëkk a bayee, kon foofu la fekk baax. waaye ñoom te mën na ci am, ndax thym am na depuis maam yu njëkk ya, ndax dafa daan sax ci àll balaa ñu koy bay. waaw am na kon depuis l'antiquité. yéen ñi jàng tubaab yéen wax antiquité, ci jamono yu yàgg ya, jamono yu njëkk ya ndeysaan thym daan na sax ci àll. ndax même égyptien yi ci taarix ñoom daan nañ ko jëfandikoo thym bu nit faatu woon, mu bokk ci yi ñuy def comme parfum di ko defal néew ba. waaw loolu lu yàgg la. waaw lu yàgg la ci histoire Égypte. grec yi tamit daan nañ jëfandikoo thym ci seeni ñaan yooyu, ci seen xeetu diine yooyu ñu amoon. waaw nga xam ne fuñ daje di ñaan, def seeni ñaan yi, daan nañ jël thym di ko jëfandikoo comme cuuraay. pour wax la ne lu yàgg la ci àdduna. fajkat bu mag bii ñu tuddee Hippocrate, def naa démb rek maa ngi wax ay waxam ndax dañuy wax ne moom mooy le père de la médecine. moom Hippocrate dañuy wax ne moom mooy baayu médecine. bu doon daal mbiru faj am mën nañ cee jàppee kenn wasila, dañ naan Hippocrate la. waaw médecin moom loolu lañ jàpp. démb maa ngi tooñ nag ma ne Hippocrate moom nekkul woon médecin waaye tradipraticien la. ndax Hippocrate moom xamul woon piqûre, xamul woon sirop, xamul woon comprimé, xamul woon rajo, xamul woon échographie. lim daan dégle mooy gàncax. waaw te gàncax koy fajee nag bu dee fii duñ la considérer comme médecin, parce que dañ naan médecin yi mooy ñu jàngum tubaab. waaw jàngee garab ba gàncax ba ne arit, boo ñëwee tur woowu ñi jàngum tubaab dañ lay siis, buñ la ko tuddee dañ lay siis. waaw ñoom daal seen njàng moo baax ndeysaan. waaw yow nañ la tuddee fajkat, ñu tuddee la tradipraticien.
yenn saay sax ñu tuddee la jaaykatu sunguf wala jaaykatu ren yàlla ñu yàlla yërëm. waaw loolu yëpp tubaab bi moo xaw a yàq sunu mentalité rek. waaw ndeysaan. kon buñ delloo ci teen, Hippocrate fajkat la bu mag, moom dafa yàggoon digle teen ñu koy fajoo. waaw di ko faje ay lu mel ni jafe-jafe noyyi, moom da ko doon digle. di ko digle ci wàllu jafe-jafe reesal ak tawati biir yi. di ko digalit jigéen ñi nga xam ne dañoo taxaw ci wàllu mbaaxu jigéen. waaw dañoo jékki-jékki rek tëju, wala muy tardé wala muy ñëw di jegeyoo, mu daan ko digle ngir jigéen ñi buñ ko jëlee seen wàllu mbaax normal. di ñëw ci anam bu mucc ayib. waaw du jegeyoo du tardé. waaw te Hippocrate moom dund na ay junni at ci gannaaw, pour wax la ne tey kon lu yàgg la ci àdduna. waaw soo demee ca Romain yi ñoom daan nañ ko jëfandikoo ñoom it ci wàllu togg lu yàgg. waaw jamono bi nga xam ne peste bi am na, ñoom it daan nañ ko jëfandikoo di ko traité jàngoro ji ñu tuddee peste, pour wax la rek ne tey yàgg na ci àdduna. moom tey nag kon mën nañ ko tuddee herbe aromatique, waaye mën nañ ko tuddee épice. waaw dafa boole ñaar yëpp rek. waaw am ñax la bu am xet wu neex, waaye épice la. waaw ñax yooyu am xet wu neex moom giir giñ bokk, moom giir googu la ñuy tuddee lamiyaase. lamiyaase yooyu lu mat 6,000 xeeti gàncax la. waaw mant ci la bokk. mant mooy naana. waaw tubaab mooy wax mant, waaye mant foo ko dégg rek mooy naana. li ñuy tuddee romarin ci la bokk, lavande ci la bokk, sauge ci la bokk, serpolet ci la bokk, mélisse ci la bokk, origan ci la bokk, sarriette ci la bokk, ak leneen li ñuy tuddee marjolaine. yi ëpp ci épices yi nag amuñu waati wolof. waaw wolof amul leen tur pour muy leer, te amul tur ci wolof. defe naa arab yi zaatar lañ koy tuddee, yéen ñi jàng arab, bu dul noonu ngeen gàgganti. waaw waaye wolof amulu ko tur, sama jaamu séeréer yi amuluñ ko tur, pulaar amulu ko tur, parce que xamuñu ko. nit loo xamul mënoo ko jox tur. lu ñuy jéggaane la indi ko fii rek. waaw kon ñi faral di laaj naka lañ koy waxee ci wolof amulu ko tur. kon thym dafay faj, waaye dañ koy jëfandikoo lu bari ci wàññ. waaw ci togg yu bari. waaw togg say mën na ànd ak ay légumes, mën na ànd ak ñi bëgg ganaar di togg ganaar, mën nañ koy jëfandikoo comme épice. waaw wala jën. waaw wala sax ay nen. waaw togg yu bari. xam nga thym même yenn ñamu suukar yi mën nañ ko ci def. nga am sa sungufu thym rek suy ko ci. waaw bu dee ci ay njëriñ nag thym lu mën a faj la. li ci jiitu mooy fi ma tàmbalee wax ne kilifa googu ñu doon woy Hippocrate daan digle woon na ko, loolu mu digle woon ba léegi loolu lu sax la. waaw jigéen ju am jafe-jafe ci wàllu gis mbaaxam dañ ko koy digal. waaw ñi am jafe-jafe nooy yi, tawat yi nga xam dafay laal nooyi nit ki ba nit ki du nooyi na mu war a nooyee. waaw lu ci mel ni asma, lu ci mel ni yaaf, lu ci mel ni saqat, soj, yooyu yëpp dañ ciy digle thym.
waaw saqat su dëgër wala saqat su tooy. Saqat su tooy mooy ki nga xam ne dënd bi dafa fees dell ak ay lor, waaw kooku dañ koy digal tey. waaw bokk na ci njëriñu tey dafay dooleel sa système immunitaire boo koy jël. tey dafay dooleel say soldaaru yaram, te kat soldaaru yaram yi buñ amee doole rek nga wér, buñ nasaxee rek nga feebar. waaw tey dafay aaree ci asthme, ndax yooyu ñuy tuddee radicaux libres nga xam ne xeeti tooke lañu, te bu bëree rek suñ la duggee lu bëri rek cancer mun na la dugg. te da leen di baare bu dee yaa ngi koy faral di jëfandikoo. bokk na ci njëriñu tey dafa baax ci li ñuy tuddee grippe ak angine ak mettitu put ak biir buy metti ak coono ak ki nga xam ne dafay amee ballonnement, biiram dafa am ngelaw, wala ki nga xam ne dafay bàyyi ngelaw lu bari moom it. te di ko jëfandikoo mën na tax doo gaaw a màggat, ndax daf lay aar ci yaram wu ras, dafay aar xol, waaw dafay aar siiñ, te baax na ci it ki amee xet wu naqari wuy génnee ci gémmiñam. wut ndox mu tàng rek xooj ca tin bi ci biir di ko gàllaxandikoo. waaw waaye tin baax na ci nga xam ne dañuy faral di were cekke buñ tëddee nelaw xaw leen të, baax ci tàngaay yaram, baax ci mettitu yaram. waaw baax na ci tawatu yi jàpp neer, tawati sidit yi ak tension bu yéeg. tension bu yéeg nag boo amoon tin di ko booleeg laaj, damay ragal ne soxlaatoo benn garab bu tension. tin ak laaj nga am sa takku tin, bu dee tin bu wow bi la nga boole kook lu mat juróomi kem bu laaj rek. waaw def ci litre ndox mu tàng, infusé ko ca ndox ma, fexe di ci naan kaas suba kaas ngoon. waaw kaasu ndekki suba ak ngoon. waaw su tension bi yéegee ba mu jéggi dayo, bu dee yéeg bi taxu ko demee noonu, benn kaas suba si day doy. te da ngay xool sa tension bu tàmbalee wàcc, da ngay wàññi dose bi di jël digg kaas. bu demee ba tension bi mel ni luy normal, nga di ko jël 3 fan yu nekk. waaw boo demee ba yëgatoo dara nga arrêté, nga xam ne wér nga. waaw bu dee sungufu tin bi da ngay jël ko dugg mag rek. waaw fajar benn kem bu laaj boole def ci kaasu ndox mu tàng, bu nuggee nga naan ndox ma. waaw nga di ko jël par suba. tension lu métti day normal. waaw bokk na ci njëriñu tin it dafa baax ci dënd guy métti ak rhumatisme. waaw boo jëlee tin, su dee ñax mi nga am, nga xooj ko diwu olive. waaw diw bi ñuy tuddee olive, nga bàyyi ko ba olive ba ak tin ba saf ci diwu olive bi. waaw bërëb yi métti ci sa yaram ñu la ciy forote. waaw dafay sedd guy. waaw kooku dara gënu ko. waaw tin it baax na ci biiru tànj ak tawati estomac yi, dafay dindi cholestérol bu bon ci yaram. waaw baax na ci yaaf, sinusite da koy faj. waaw naka lañ koy jëfandikoo? bu dee takku tin nga am, lu ci doy ni ngëpp loxo ci tin bu wow wala bu tooy. waaw mooy bi nga xam ne nekkul sunguf. waaw ceram yu sew yooyu rek la. loolu danga koy def ci litre ndox mu tàng. su dee tawat yii mi ngi ci yow, nga ciy naan kaas suba kaas ngoon. waaw bu dee da nga bëgg a fegu ci ay tawat yi dara la ci, waaye da nga bëgg faral di jël tin ngir doole sa système immunitaire, jarul nga koy def bés bu ne, 3 fan yu ne defaral sa tin nga naan. waaw kon ki ciy faju moom la ñuy digal kaas suba kaas ngoon. te la ngay faju bu tane da ngay wàññi dose bi di jël benn yoon par bés. bu dee sunguf si nga jël ku dugg mag def ci kaasu ndox mu tàng. bu ndox ma nuggee nga yokk ci lem naan. waaw dañuy digle toujours tin ñi nga koy suukaree lem bam des diabétique yi. waaw ndax tin it dafay wàcce suukar, te diabétique yi dañ yenn saa yi lem du gën ci ñoom, kon ñoom dañ koy naane noonu rek. kon nag mbokk mi ko doon laaj tin ngoog.
di épice bu am solo waaw ñu koy jëfandikoo ci wàññi waaye day faj. kon nag leeral yaa ngoog balaa ma tëj ma fàttali ñi may déglu man professeur Abbas garab gi nga xam ne yàlla dogal na maa ko liggéey tuddee ko la roquette moom it gàncax kese laa ko liggéeyee te garab gi dafay faj ndax li ci jiitu day faj néew kàttan ci wàllu sëy góor gu néew kàttan yaa xam dalaa dab na dafa yàgg ci yow garab gi dala koy fajal ba nga wér incha allahu rabbi waaw garab gi baax na ci seere baax na ci ballonnement baax na ci rhumatisme yaram wuy métti coono waaw jigéen gu yëgatul bànneexu sëy ñoom ñëpp mën nañoo jëfandikoo garab gi nga xam ne mooy la roquette ñi ko yitteewoo kon mën nañoo woote ci 77 786 65 19 77 786 65 19 asalaamaaleykum wa rahmatullah. هنيئا لإبراهيم لاح هلاله هلال بدا للناظرين جماله